Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. nee na tam jot nañ ndigal ci sëriñ bi ñu toj marché bi. nuyu ñëpp di sant ñëpp gannaaw bi nga xamee ne que démb bi xew-xew bi amee ba léegi sëñ Amsam sëñ Ablaat yabal nañu fi ngir ñu saytul ko mbiri ni mu amee ak ni mu demee depuis bi mu amee depuis démb ci guddi ba ni ñu xëyee ci suba ku ne xam na ni Cheikh Mamadou Mountakha ñi ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér bëggul ab jullit sax di am lu ko naqari bëggul tamit ay rey ak yu mel noonu mu di ko dégg sax ci yeneen réew yi ndax kuy xool ay guerre yu am ci bitim réew ngay ñaan guerre ba di jeex estomac dëkk bu sell bi di Touba. Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy porte-parole it taxawaay bi mu war a taxaw na ko ndax yaakaar naa ni kilifa yi jokkoon nañ ak moom léegi nag li nga xam ne moom lañ tënk rek ci gàttal mooy ci kanamu commissaire Thioban ci kanamu adjoint maire Mame Mbaye Niang ci kanamu sëti sëñ Touba yi nga xam ne ñëwoon nañ fi ak yenn responsable yi mooy monsieur le maire joxe na ndigal ni suba 11h nañ ko fekk maire yi ngir ñu waxtaan nan la ñuy def pour marché bi jóge fi waaye nag nee na jot nañ ndigal ci sëriñ bi pour ñu toj marché bi. loolu la wax jot nañ ndigal ñu toj ci marché bi waaye nag toj dafa am ay matuwaay yu ñu war a jël yaakaar naa war nañ jël ay bil war a jël leneen am na ñoo xam dañ fa yor ay place foog ñu wax leen ni leen suba wala ginnaaw suba jël leen fi seen i bagage ndax ay ministres ngi fi ay liggéeykat a ngi fi ku ne ngi fi te boobaa dañ la wax nga génne say bagage suba nag bu ñu demee ànd ak ñi ñuy tànn dem waxtaan ak maire parce que maire it yàlla dogal na mooy premier magistrat de la ville yàlla dogal na moom la ko sëriñ bi dénk bu ñu woote dañ koy wuy ji bu ñu demee waxtaan ak moom leeral ko waaye li ñu jël définitif dans le daal mooy ñu toj marché bi. démb ba tey ci 1h du matin ñi ngi woon fii ñu raye woon booy bi ñu fi ñëwee nag ànd nañ koog police démb ba tey ak mu Diop Diawbe mi nga xamante ni moom jàmbaar la ci dëgg bi commissaire Thiombane moom it aussi def na ci liggéey bu mat sëkk ànd koog waa sapeur pompier. ñu ñëw fi démb ba tey nag ñu joxewaatoon fi rendez-vous tey bi ñu ñëwee solution lañ doon wut te solution bi su ma juumul ñu ngi koy am ndànk-ndànk parce que waxtaan nañoo ak maire sànq nii def nañ benn réunion bu ndaw waxtaan ak monsieur le maire mu ne ñu xamal nañu ne sëñ bi yëg na ko te jox nañu rendez-vous suba maire yi 11h suba danañ fa dem moo tax ñu ne ñëpp nañ ñibbi ba suba su ko defee li ci des ñun bu subaa bu ñu demee foofu dana fa yóbbu benn délégation boo xamante ni woon nañ ci commissaire Thiombane pour moom it mu ñëw ci délégation bi parce que ci dëkk bi la bokk te boobu ba léegi ay élément ma ngi fi ànd koog ci ñun ñoo xamante ni lu mat ay 15 personnes ñu dem ci maire bu ko defee ñu trouver solution bi nag du lenn mooy lu du tabax yi na fi jógee ñun boobu rek la ñu am amuñu beneen nekkuñu fi naan dañuy négocier pour ay marché nefeek yooyu ñun bëgguñu loolu parce que loo xamante ni ay maintes fois ñu fay rey ay nit kon jot na sëkk nag ñu jëlee ko fi. nag ñun ci koñ bi lañ dëkk te biñ rayee doomi Cheikh Thiam ji passé dañ ne woon dañuy toj marché bi booba léegi si gisuñu solution monsieur le maire nag gisuñu ko benn yoon fii benn yoon moom mosuñu ko fee gis tey nag boo gisee ruq bi ci canalisation bi ñu bari seeni kër dañ koo génn seeni bagage yàqu na te ñooñu buñ tojoon fii jox leen ko ay kër sax ñu dëkk fi moo gën lii tey li kii wax rek léeg-léeg nga gis ko sotti ciment di tabaxaat di tëgaat ay néeg ca kaw man dem naa ba ñuy recensé sànq yi am na kër yu ma dugg fii dama leen dootuma ca dem ndax ba nga eggee gisoo fa cin gisoo fa bool bu nuy toggee te tux maa nga mel na tulleeg màlle kenn ku ne yaa nga des sa bunt kon xam nga ne foofa moom sécurité amatu fa tey ku jigéen ji fay dugg sax sa bakkan a ngi ci xotti neen kon nag lu mu mën doon lu ne suñu gone yi violé nañ fii 4 jël nañ fi benn jeeg violé nañ ko fii ba ca la doxee ba faatu di ko xalaat fii am na jabari jàmbur yu ñu tëdd sax yoo xam ne ni fii mënuñu koo wax ndax dañ koy nëbb seeni borom kër fii lu ne am nañ fi am nañ ko ñu violé woon dem naa ba seen kër dem nañ ba saytu ko ba yóbbu ko hôpital ba faj ko ba mbir xale la ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñun suñuy doom duñ génn guddi duñ génn bëccëg. nee na tam jot nañ ndigal ci sëriñ bi ñu toj marché bi kon nag léegi nag ñëpp dem ñibbi ba suba bu ñu xëyee suba 11h ñu dem wuy ji ko bu ñu demee lu mu wax danañ desuwaat ci yéen gaaral leen ko lu cay topp doog caa topp te ñu xam ne dëkk bi moom dëkkum ndigal la dëkkub sëriñ bi la. du ni mel tey nañ xam ne dëkk bi dëkkub sëñ Touba la ginnaaw sëñ Mountakha dugg na ci sëñ Bass dugg ci maire dugg na ci ñeneen dugg ci lu ngeen muñ ay at ndax fii depuis 2004 bi ma fi ñëwee ba léegi yéen a ngi koy muñ nee nañ suba 11h yàggatul yaakaar naa nañ leen déglu rek déglu kilifa yi. ko buñ fa jógee lu ñu fa xam danañ leen ko jooxal bu ko defee lu cay topp doog caa topp waaye ndigal lim ni moom la jot daal moo ñu topp. ak bii day wuute parce que boo gisee nit ñi niñ engagé woo kafatuñ te wax dëgg yàlla am xaar nañ ndigal toog nañ ci ndigal lañ toog dëkk bi moom ku fi nekk ku ne xam na ne ndigal moo la fi téye léegi yàlla dogal na ndigal loolu nag xaar nañ ko ba fii nii
léegi li ci des suba maire woon nañu bu demee dinañ wax ak moom li nga xam ne moo fi nekk ginnaaw jot nañ ndigal ñoom ci sëñ bi léegi lan moo ci des lan mooy le problème man kay loolu laay laaj parce que ginnaaw jot nga ndigal te ndigal la ñuy saytu ci dëkk bi léegi nag loolu am na ba pare nag ñun l'essentiel mooy suba incha allah bu ñu demee ca maire dinañ ko wax li nga xam ne moo mën a nekk li mën a nekk mooy lii na fi jógee parce que ay nit ñu leen fii rey dëkk bu sell bii di Touba xam nga ne loolu rafetu ci. sonn nañ nag fii ci tabax yi ci gaar bi nan ko toj mënuñu sa marché bu ñu sémbu maire bi dagg ko ay cantine 20000 cantine 500000 jaay def ci seenub saag yóbbu boo lëggee ñeneen di fa làqu di fa def ay ñaawteef li ne ci marché ci dëkk bii am na kilifa gu ma ne sëtti sëñ Touba yi yomal xiyaam danañ leen laaj dëkkab sëñ Touba bi kilifa giñ dëkkal mu sant Mbàkke keroog bu fii doonee ab sën am xar mu dee indi fi bandi yi di nu taxaw màggal mënuñoo añ mënuñoo reer ca sëñ Saliou la dem indi nu sécurité bañ mën a añ mën a reer léegi màggal léegi nag lii fi nekk nag ndëkkaale la saa buñ fi jógee tey boo lëggee ñu dellusiwaat kon lu leen fi ba Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.